temps wu artiste pour mu liggéey dëgg mooy ñu ko bul waxee maa ngi koy wax sax mooy période bi parce que période bi ci la artiste bi gën a calme ci la gën a am temps parce que artiste dundam lu ci ëpp guddi la artiste seen àdduna yëpp du nelaw guddi donc weeru koor gi day gën a neex ci ñoom parce que ci la ñuy profité gën a am temps wu dem studio bëri na projet Wally yoo xam ne weeru koor lañ ko defar album xel lu ci ëpp weeru koor lañ ko liggéey Covid bi bëri na morceau yu Wally defar international ak afrobeat yi mu def ci moment Covid bi mais yooyu yëpp ci weeru koor lañ ko liggéey donc temps bi ngay am pour nekk ci sa bopp ci weeru koor doo ko am budul weeru koor parce que artiste bi bu dee il est sollicité temps am dootul bëri te ci biir temps bi sa répertoire daf ci war a changer da nga war a def yu bees da nga war a ay album dafa war a génn ay projet dafa war a taxaw te ci moment boobu dafay gën a compliqué donc moment bi nga xamante ni lépp taxaw na ci l'artiste bi nag war a profité léegi nag bon génération bi comme ni ko Kalza waxee génération bi ci li ma yaakaar mooy xanaa ñi ngi ko respecté parce que déjà commencé nañu ñoom di envoyer ay affiches donc affiches yi ku ne xam ne ku gis affiche mooy que ne événement am na événement yooyu xanaa waruñu ñëw te fekk seen baat roodewul fekk amuñu compétition bu ñu amul lu bees sax xanaa semaine bu mujj bi dinañ tàngal corde yi tànd corde vocale yi tànd tu vois taxawaat seen place parce que loolu moo leen di may ñu mën a gérer spectacle ba mu jeex te duñu sonn donc temps bi nga xamante ni moom la ñuy pause ñoom moo war a doon seen moment d'entraînement ñu gën di entraîner gën di xalaat gën di répéter gën di feint tu vois donc ñoom nañu xam ne programme bi jaxasoo na certes mais ñoom ñi nga xamante ni yàlla dogal na ne ñoo fi ne ak lu mën a am ñu am qualité ñu ñàkk am qualité seen jamono la seen temps la seen moment la mais ñoom nañu fexe ba organiser yëf yi ba du ñu mujjee poussé bi mu réeree ci ñoom charge bu am solo la ñu am ñoom xaw ma ndax rendre nañ ci compte ou pas parce que musique sénégalaise jaar-jaaram dafa metti parce que ñi ko imposé ba mu toll fii mu toll ci ay jafe-jafe lañ ko defee ñu njëkk way mbalax fi dañ leen doon sànni xeer di leen sànni xeer ñu dem tey ba Sénégal am l'artiste le plus populaire du monde wala l'africain le plus populaire du monde wala le musicien le plus populaire du monde loolu teraanga la kon musique fay na Sénégal léegi nag ñooñu seen wàll moom daanaka jeex la gën a jege que tàmbali donc xale yi nga xamante ne ñoo war a ñëw porter flambeau bi am nañ défi ñoom ñoo war a xam ne défi bu rëy la ñu du yoon tey ñu toll fii ñu toll ci la musique sénégalaise amuñu benn jeune boo xamante ni ñëpp mën nañ d'accord ni taxaw na pour représenter le Sénégal un peu partout dans le monde te c'est pas normal